jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci seen Khass TV comme ni ñu koy defee à chaque fois ci chronique yu am solo yi nga xamante ni ñu leen koy accompagner chaque ayubis rek ñu toog waxtaanee li nga xamante ni moom moo di actualité bu Sénégal ak bu bitim réew tey nag ci suñu édition bi la incha allah bi daañu waxtaanee encore une fois mesures yu bees yi nga xamante ni moom le président de la République jël son excellence monsieur Macky Sall daañu ci ñëw parce que tamit ci période bi nga xamante ni fi la ko defee xëy na peut-être nit ñi xaaruñu ko woon def na fi discours à la nation ci 31 décembre bi pourquoi ci jamono boobule jëlu ko wala bokk bu jëlu woon ay mesures donte ñu bëri dañuy jàpp ni sax da doon def genre bilan ci li nga xamante moom mooy discours à la nation bi mu def ci le 31 décembre pourquoi mu bàyyi ba le 6 janvier dooga jëlaat ay mesures yu nga xamante ni dafa ñeel li nga xamante moom moo di wàllu mbas mi gis nañu tam aussi ministre de la santé mi wax ne diggante novembre ak décembre dañ cee ñàkk de 6 à 77 morts xëy na peut-être looloo tax ñu jël ay mesures waaye tam mesure bi ñu jël mooy état d'urgence ak couvre-feu est-ce que loolu mën na saafara mbir mi loolu yëpp dinañ ci ñëw ci kanam tuuti mais li ma koy tàmbalee rek moom mooy que ne fan yii rek ñu génn dama découvrir benn maladie bu xaw a doy waar bu nga xamante ni xëy na peut-être daañu ci defar yeneen i gëstu parce que tam malade la buy rey lu bëree bëri ndax gis nañu ne xëy na peut-être ñu bëri ñu muy dal xamuñu ba xam lan moo koy faj. parce que fii au Sénégal tamit nañu waxante suñu réalité yi nga xamante moom la ñuy dund am na ñoo xamante dañoo gëm garabu olof am ñoo xamante dañoo gëm li nga xamante moom moo di médecin tubaab mais ak bu mu ci mënte am na ci yenn xeetu feebar yu nga xamante ni tey par exemple bu la tëralee ban nga am 1000 sens bañ a dund donc feebar bi bu yàggul laa ko découvrir te am na ci ñoo nga xamante dal na leen ba ñu ci far ci génn si àdduna bu lay doog a dal wala symptôme bi mu lay dalee genre bëñ buy metti la lay dikkee nekk ci sa biir gémmiñ bu demee ba mu yàgg mu gën laa commencé sonal mën na dem ba mu yàgg signe bi suulu carrément dem ba mu yàgg mu nekk genre taab boo xamante dafay bënn su bënnee am na loo xamante ni wàllu deret la dafay génn si gémmiñ am na leneen nag lu nga xamante dafay ànd ak moom loolu dafay jàll ci sa biir te loolu bu la dalee daanaka dootoo mën a lekk dootoo mën a naan doy na waar ba nit ñi daal li ñuy gën a am yaakaar moom mooy que ne sa bakkan da ci daal di des man nag am na ñaar ñoo nga xamante ni doon dal na leen te juguñu daf leen rek daal di mujjee yóbbu li nga xamante ne moom moo di jëlee leen li nga xamante ne moom moo di àdduna en tout cas je pense que ne genre feebar yu ndaw yooyu ak yeneen i feebar yu mel ne moom parce que boobu benn la ci li nga xamante moom laa témoigné mais gëm naa ne am na yeneen feebar yu ko gën a pire yoo nga xamante ni mu ngi ci réew mi di Sénégal te je pense que ne waa kër ministre de la santé war nañ cee jug gën a cee taxaw bu baax a baax parce que am na ay yeneen feebar yu gën a pire yu gën a dangereux feebaru coronavirus te boobaak léegi daanaka àdduna bi yëpp loolu la ñuy waxtaanee daañu tam cambaxaale tuuti ci wàllu ordre mondial bi nga xamante ni boobaak léegi coow lu bëri na waaye loolu du ñàkk ne daañu ko defal benn plateau spécial en tout cas ñu ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy li xew muy décision bu nga xamante ni ministre la mooy président de la République son excellence monsieur Macky Sall jël na ko. muy état d'urgence ak couvre-feu bi nga xamante ni daañu ko def ci biir Dakar ak bi nga xamante ni moom moo di Thiès léegi quel est le problème parce que ñoom bu ñu sëkkandikoo ci leen information yi ñu wax moom mooy que ne feebar bi fi mu gën a bëree moom mooy entre Dakar ak Thiès est-ce que feebar bu bëri entre Dakar ak Thiès couvre-feu mën na ci indi solution d'une part mën naa ne oui waaye daanaka beneen part mën naa ne non parce que dañuy waxante dëgg. ñoom état bu Sénégal bi ñu déclaré ne le 3 mars feebar bi dafa am ci biir Sénégal ba ne ab tubaab moom moo ko fi indi lan moo tax nguur gi jëluñu woon ay mesures fortes yooyu bi ñu ko waxee moom mooy que lu tax tëjuñu woon suñu ay frontières moo xam sous région bi ak nu ñu mel doog a tëj jaww ji mais dañu bàyyi ba li nga xamante mooy Europe ak waa France commencé def Sénégal commencé toppandoo amaana bu fekkoon te jëloon nañu teel nañu jël suñu ay mesures du mën a yegsi fii mu yegsi ñu dem ci li nga xamante ni moom moo di le 30 mars ñu daal di doog am suñu premier décès muy El Hadj Diouf bi nga xamante ni ñëpp nee nañu amoon na ay yeneen i jàngoro yu nga xamante ni moom moo ko tëraloon laata loolu coronavirus ñëw daal di koy yeggale ñu koy masaw di masaw wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay njabootam
état bi commencé jug ne léegi dañuy tëj yoon yi et cetera mais ñoom ñoo dem ba mu yàgg tamit ñu daal di koy dindiwaat ndax jàpp nañ ne feebar bi dafay jógee lii ñuy woowee deuxième vague nga xamante ni boobaak léegi nit ñaa ngi koy coow di ko wax ñoom seen jëmmi bopp ñoom ñoo ne deuxième vague bi moom moo gën a pire li nga xamante ni moom moo fi mooy première vague bi nga xamante moom la ñu dundoon. donc askanu Sénégal ñu ne leen léegi dañ leen dugalaat ci wàllu couvre-feu de 21h à 6h du matin wala à 5h du matin comme ni ñu ko mën a waxee mais je pense que ne tey Sénégal bu fekkoonte ni organiser nañu réew mi ni ñu ko war a mën a organiser duñu dem sax dugg ci couvre-feu parce que réew yi ko attan ñi nga xamante ni seen koom-koom seen doole may nañ ko ñooñu mën nañ ko def mais ñu Sénégal tey dañu am indépendance mais daanaka amuñu indépendance parce que daanaka boo dee xool suñu indépendance fi ñu ko tënk ci benn côté rek beneen côté bi daanaka boo dee xool moomuñu dëgg suñu bopp donc loolu dafay dekk problème bu sérieux fii Sénégal amuñu système bu nga xamante dañuy recenser ay sénégalais yi nekk ci biir réew mi tey jii man mi nekk Amérique wala beneen dëkk bu ma nekk tey su ma ni faa cëpp damay am li ñuy woowee social sécurité na boo ko déggee daf lay mën a permettre nga mën a bokk ca dëkk ba lépp loo xam lépp loo déclaré daañu xam am nga jabar am nga doom ci kaw boo ko déclaré su demee ba état bi wala dimbali wala jàppale daf koy def ci yoon bu nga xamante ni du am benn problème mais fii au Sénégal te gëm naa ne problème kayitu juddu la ñu am rawatina bu ñu bëgg recenser sénégalais yi nekk ci biir réew mi te digg nañu ministre de l'extérieur ci 3 mois yi passé ñu dañu bëgg a commencer recenser sénégalais yi nekk ci bitim réew waaye ci Sénégal lañu koy tàmbali loolu nekk ay problème yu nga xamante ay yu sérieux la suñu ay doom dañuy jàng dem ba ci école dem ba commencer dem CM2 di am problème kayitu juddu donc yooyu yëpp ay problème la yu sew yu nga xam ne bu ñu ko liggantewut bëgg a dugal réew mi ci ay mbiru couvre-feu ak ñu mel dafay metti dëgg la feebar baa ngi fi mais tey dafa am ñoo xamante ni tey seen liggéey ak seen métier yamul rek ci diggu bëccëg gi dafay yam ci guddi gi ñiy jaay cere ñi nga xamante ñuy jaay laax ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu boulangerie ak dibiterie ak et cetera ak suñu maire yi nga xamante ni ci mbedd yi la ñuy toog di jaay gerte ak yu ni mel ñooñu tey boo xëyee ne leen 21h à 6h ba lañ génn est-ce que bëccëg bi li ñu mën a am ci guddi gi daañu ko mën a am est-ce que xaalis bi ñuy ñàkk aussi gouvernement bu Sénégal daanaka dina lañ ko mën a delluwaat donc yooyu yëpp dafa nekk ay problèmes yu sérieux état bu Sénégal ne lundi ba vendredi ci bu discours bu président bi mujjee génn ci septembre bi wala boog ngeen baal ma ci mois d'août bi dafa waxoon ne léegi marché yi daañu ko commencé désinfecté man boo xoolee ci yenn marché yi nga xamante maa ngi koy di ko gëstu amul daanaka marché yu nga xam ne ñu ngi koy désinfecté wala boog bu ñu ko désinfecté dana toog lu yàgg duñ ko désinfecté te ñoom ñoo waxoon ne lundi ba vendredi nit ñi mën nañu liggéey mais samedi ak dimanche dañu koy désinfecté marché Ocass bu Touba waxoon nañ chaque dimanche dañu koy désinfecté mat na 4 mois gisuñu benn désinfection boo nga xamante am na ci ginnaaw màggal Touba donc am na ci yu nga xamante ni ñoom bu ñu ko waxee tam te duñu ko def daanaka amul solo amul sens donc couvre-feu bi d'une part xëy na peut-être ñoom jàpp nañ ni mën na am lu mu wàññi certes dëgg la ci propagande beeg dajaloo beeg nu ñu mel mais je pense que ne état bi war na gën a jug taxaw ci ñi nga xamante ni xëy na peut-être dañuy liggéey te ñu war leen mën a recenser ñu war a mën a jot koom bu baax bu dëgër segam ñoom ñoo génne seen i chiffre ne état bu Sénégal dafa ñàkk alal ju bare ci 4 mois yi nga xamante daanaka ci la ñu dugg muy entre mars avril mai ak juin mu indi fi ay jafe-jafe ñu xëyati ne Dakar ak Thiès dañuy dem ci couvre-feu est-ce que duñu xaar yeneen régions yi dugg ci yooyu yëpp ay question la yu nga xamante ni ñu ngi koy xaar donc yooyu laa wax ne il faudrait que ñu wax ko. du ma jeexal te waxuma aussi ci vaccin yi parce que président de la République ci discours bi aussi dafa insister ci vaccin yi fan yi passé dafa am benn feebar boo xamante ni dafa ñëw lalu ci coronavirus ñu koy wax new strain nag di feebar bu bees bu nga xamante ni Angleterre la ñu ko njëkk a découvrir Amérique déjà amagu na ci 4 cas yu bees te nee nañu rakk la ci coronavirus gis nañu Chine ñoom tamit niki démb déclaré nañ seen premier cas wu new strain xaw ma nag laa ko mën a traduire ci wolof wala bokk ci français pour ñu gën ko mën a comprendre yooyu nekk ay rakku feebaru coronavirus di dugg ci réew est-ce que ministre de la santé ñoom ñi ngi bàyyi xel genre feebar yu mel noonu est-ce que vaccin bi ñuy proposé nit ñi loolu mën na ko saafara donc fii Afrique wala boog fii ci Sénégal comme sànq ni ma ko tàmbalee rek dafa am ay feebar yoo xamante ni
vraiment mi ngi fi yàgg fi mosuñu ci gis benn solution mais ñu gis feebar boo xam ne coronavirus te ñoom ñoo ko wax ne bu dalee 160 personnes yi mën nañoo jóg dem delluwaat seen activité te daanaka duñu tëdd ci hôpital mën nañoo toog seen kër quarantaine seen bopp 15 jours wala ñu isolé seen bopp 15 jours ba ñu am ak kenn contact symptôme mën na dem ba jeexaat te duñu dem gis benn hôpital bi yeneen 40% yi mooy yi ñuy digg réanimation ak ñi nga xamante ñoo dem ba tollu ci diggante dund ak dee daanaka ñoom ñoo ci kii mais yeneen feebar yi nga xamante ni mi ngi ci biir Sénégal nga xamante ni tey par exemple bu la dalee comme bi ma joxe sànq exemple te xam naa ne am na yeneen yu gën a dangereux nekk ci biir réew mi di tëral ay nit di rey ay nit te dégguñu ci gouvernement bu Sénégal mës cee wax wala toog ba ñu ne léegi kat coronavirus dafa am ñoom ñu commencé bëgg tiital nit ñi ci feebar boo xamante c'est tellement dangereux comme ni ñu ko ñoom waxee kon loolu dafay indi ay jafe-jafe ci askanu Sénégal donc ñoom yi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi responsabilité lañ ci information yu ñu war a mën a jox yi nga xamante ñoo di askanu Sénégal sànq maa ngi naan nouvel ordre mondial coolo lu bëre bëri gëm naa ne du ñàkk ne ci suñu waxtaan yi ñu jëm daañu amal benn waxtaan bu nga xamante ni daañu ko def ndax gis nañ ne Donald Trump président bu États-Unis bi nga xamante moom mooy di président sortant bi lu bëre bëri d'accord ko woon te ñoom jàpp nañ ne loolu pour mu bañ cee d'accord daf leen di xeex parce que gis nañu ni mu dindee OMS organisation mondiale de la santé ci Amérique rawatina xaalis bi ñu doon jot yëpp mu téye ko loolu sax tax na ñu bëri jàpp ne moom dafa war a génn ci nguur gi parce que am na ci yu bëri yu nga xamante ni d'accord ci gëm na ne nouvel ordre mondial bi ñu jëm dañuy jox njiitu réew bu nekk sañ-sañ ak doole ak pouvoir boo xamante ni par exemple daana ko am mais da ciy gën a am sañ-sañ mooy di confiner ni sam réew tëj leen te kenn du ci man dara parce que tey boo waree xool ci yoon boobu la ñu jëm donc dinañ ci ñëw prochainement ci ni mu gën a leeree. maa ngi koy wax sànq amaan na tam suñu beneen sénégalais bu nga xamante ni aussi yaakaar naa ne gis nañu ko ci réseaux sociaux yi moom tamit mu feebar bu nga xamante ni ñu ngi koy laajal ndimbal boo xamante ni tam aussi bëgg nañ sénégalais yëpp jàpp ci moom mooy Sadio Ousmane Diédhiou bii nga xamante ni aussi doomu sénégalais bu gëm boppam waaye itam gëm réewam tax mu commencé woon doon góorgóorlu ci lu am solo feebar dal ko ñu koy ñaanal mu jug ak jàmm salaam waaye itam gis nañ sénégalais yi taxaw ci est-ce que tam gouvernement bu Sénégal ñu ngi ciy taxaw ñu ngi ci war a mën a taxaw loolu yëpp ay question la yu nga xamante ni daañu ko bàyyi xel man gëwuma ne vaccin yi nga xamante ni moom la ñuy jëm xëy na peut-être ci nit ñi ni ñu ko gisee mën na indi saafara bu bëri parce que tey Sénégal dafa fekk ay feebar yu gën a pire yu fi nekk te gisuñu ci résultat bu baax ñu ci ëpp dañ ciy rek daa ciy génne seen àddina donc fan la ñu jëm ak feebar bu bees bi wala boog feebar bi nga xam ne la ñuy dund di coronavirus daanaka am na ko 1 an ci at mi daanaka vaccin yi bëri na lu mat juróom-benn juddu nañu juróom-ñaar juddu ñu ne nag faawu Sénégal bokk ci ñi nga xamante ni moom la ñuy vacciner loolu dafay nekk problème bu nga xamante ku nekk nag am nga droit wu xool yow li la arrangé ak sa famille ak sa droit bu la neexee bañ a vacciner waaye itam bu la neexee vaccin parce que tam ci discours 31 bu décembre bi gis nañu benn télévision bu siiw fii au Sénégal ñoom ñu ne képp ku nga xamante ni dafay toog ci média yi di ñàkk encouragé nit ñi ñu vaccin daañu fexe ba limité la ci place yi wala boog bu fekkee dañ la invité daañu indi ñeneen ñu nga xamante ñoo la ëpp xam-xam tuuti ñu débat ak yow pour nga encouragé nit ñi ñu vaccin donc yaakaar naa ne lu xaw a doy waar la te itamit fooguñu ko ci Sénégal bi nga xamante dañu am indépendance ni ku ne liy dugg ci sa biir yaram yow loolu yow la concerné mais nekkul nguur wala ay nit ñoom ñoo koy dogal pour ñu dugg ci yow gis nañu Amérique la nga xamante moom fa commencé xew parce que dem nañu ba télécharger wala boog di defar ay application yu nga xamante ni ñaari application la yoo xam ne daf lay permettre yooyu dafay nekk genre passeport ci nit ki bu ñu demee ba àdduna changé ñu war a dem ay stade ngir assister ay football wala basket wala lépp lu nga xam ne dafay dajale nit da ngay am passeport boo xamante ni passeport vaccin lay nekk passeport bi bu ñu ko dugalee ci serveur bi automatiquement dañuy xam ni diw mii am na vaccin bi diw mii amul vaccin bi kon nga gis ne ki am vaccin day am avantage ak ki nga xamante ni amul vaccin donc yooyu yëpp ay mbir la yu nga xamante ni ci la ñu jëm ñun nag ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax rawatina kër gi di Khass TV nga xamante ni à chaque fois li ñuy def moom mooy gëstu ay information yu bari ngir di ko mën a indil suñu mbokku Sénégal yi donc mbokk yi tey loolu moo nekkoon tey waxtaan bi nga xamante ni moom moo di
comme ni ma ko faral di waxee à chaque fois ñuy indi leen information yi nga xamante dañu koy gëstu teewlu ko teeyaatoo ko xam bu baax ban moment lañ koy mën a indi fii ci Sénégal ñun ñu def ko. donc président de la République li may tàggoo ak yow moom mooy que ne bi feebar bi doog a dugg fii au Sénégal yaa ñu jàngaloon ni ñuy raxasoowee ni ñuy raxasoowee utiliser saabu raxas say loxo ba mu set. est-ce que tey vaccin yi bu tàmbalee da nga taxawaat jàngal ñu naka la ñuy vaccin ak tam boo ñu la vaccin ba pare fan ngay mujj parce que ñoom ñi wax wàllu vaccin yi nee nañu buñ la vaccin itam kenn mënu la garanti ne feebar bi du la dalaat ñoom ñoo ko wax. ñoom ñoo ne buñ la vacciné ba pare kenn mënu la garanti ne feebar bi du la dalaat ndax da ngay wéy di respecter gestes barrières yi. fan la ñuy jëm ak feebar bi la di coronavirus waaye fan la ñuy jëm ak yeneen feebar yi nga xamante ni mi ngi ci réew mi di rey nit ñi te dégguñu ci nguur gi ñu wax. ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di leen jox rendez-vous ci beneen chronique fii ci Khass TV.